Bismillahirrahmanirrahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi leen di nuyu yéen ñi nga xamante ni yéenay saxoo seen chaîne Mounawir TV. tey doo dikkaat indil leen li nga xamante ñaan gi nga xam moo leen war a def bis bu njëkk ci weeru Tamxarit bisu tey bii nii mu leen dikk fas yéene ko ànd ak yéen pour leeral ko yaatal ko. kon ñu leen di wax rek di leen fàttali balaa ñoo gën a dem si yaatal yi ñu ngi lay ñaan bu fekkee da nga bëgg seen bi abonné ko ñu ngi ñaan nga abonné activé ko notification su ko defee ñu bari bu ko defee vidéo bi ñu bokk ñu ko jot ngeen partage ko nag ndax ñu bari mën sa jot ndax comme li la waxoon démb rek ñaanu démb ak ñaanu tey gi daanaka ñoo yem bii tey la yem boobu démb nag mooy ñaan gi mujjoon si at mi defal nañ leen ko si suufu description bi boo ko laalee di nga ko gis waaye moom dal na démb la woon waaye bu dee bu tey bii tamit tey rek la yem moom it am na si boo xam dañ koy bind am ci yoo xamante dañ koy jàng kon ñaa dem si leeral yaatal bi rek incha allah rabbi mooy dangay wax bismillahi rahmaani rahimi wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman allahumma anta al abadiyul qadimu al awal wa ala atimi fadlika wal karimi judikal muhawal wa hadha al haamu jadidun قد أقبل أسألك العصمة فيه من الشيطان والأوليائه وجنوده والحون على هذه النفس الأمارة بالسوء والاستقالة بما يحربني إليك سلفا إليك سلفا يا كريم يا ذا الجلال والإكرام وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. bu dee ñaan gi ma njëkk a wax dañ ko gis écran mi moom ñett yoon nga koy jàng am na nag njëriñ lu bari bari si nekk xam na dañ ko leeral si biir vidéo bi mu ne ba tey bu la neexee mu ne tamit ba tey bis bi njëkk ci weeru Tamxarit mu ne tamit bëgg nañ sopp nañ maanaam bëgg nañ daa ko si jàng ayatul kursi téeméeri yoon ak juróom benn fukk mooy 161 mooy fekk naa yor kurus dañ koy wër benn yoon ba mu àgg ba mu dangay tàmbalee fa wër ko ba mu àgg bu fekkee kurus gi mën na téeméer bu àggee foofu rek nga defaat juróom benn fukk mooy 60 bu fekkee kurus gu matul loolu ngaa ci dolli benn muy am na kurus yoo xam ne 99 lay doon am yoo xam ne 100 lay doon waaw mooy téeméer juróom benn fukk ayatul kursi soo jàngee ayatul kursi téeméer ak juróom benn fukk ba noppi nga ko tëjee ñaan gi moom bismillahi rahmaani rahim ayatul kursi bu ne nag boo wax balaa nga wax ayatul kursi balaa nga jàng allahu la ilaha illa huwa dangay wax bismillahi rahmaani rahim soo ko allahu la ilaha illa huwa alxayyu qayyum ba mu jeex boo nag nga ko tëjee ñaan gi allahumma yaa muhawwilu al ahwaali xawil haali ila axsani ahwaal bi xawlika wal quwwatika yaa xasiisu yaa mutahalli wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman bu nag nga koy tey ñaan googu bu dee mu ne képp koo xam ne def nga ko mu ne képp ku ko def yàlla dana ko fegal musiba yi at mi yëpp mooy balaa yeeg musal ci saytaan yeeg accident yeeg sog yeeg lakk ak deew gu betteel ak lap ci ndox ak maanaam lépp loo xam ne xeet musal wala ñàkk ak yooyu yëpp yàlla suñu borom na ci musal moo xam damm wala rëq wala accident wala lap ci ndox wala deej ak tàkk-tàkk moo xam daal xeetu musiba yu mën a doon ndax musiba yaa bari na mooy lépp loo xam bu dara ci nit rek mu doon njàqare ci moom rek yàlla suñu borom dana ko ci musal mu ne ba tey bokk na ci njëriñ li bis bi amee képp ku bind bismillahi rahmaan mu ne bokk na ci jagle yi bis bi amee ba tey moom bis bi ñëpp yi Tamxarit mun képp koo xamante ni bind na si bismillahi rahmaani rahim téeméer ak fukk ak ñett mooy 113 nga koy bind bokk da nga koy bind 113 daal di koy takk mun képp ku bind 113 daal di koy takk yàlla suñu borom dana ko musal musiba yeeg balaa yi ngir dundam kon lii nag bis bii nii kon fee mooy nit ñi profité si bu ñu waxee ñaani ku ko man def ko mën nag moom lu mu gàtt bismillahi rahmaani rahim mooy basmala bismillahi rahmaani rahim ba mu jeex nga bind ko téeméer ak fukk ak ñett loolu yomb na lool ku ko am ku la ko bindal mën ngaa xool foofu ak taalibe ku la ko bindal fekkee mënoo koo bind te lu yomb la te tamit bëri na ñooy loolu sa ngir dund yàlla suñu borom dana la musal ci mbooloom xeeti musiba yeeg balaay ko xam naa bu ko defee dañuy yemal foofu vidéo bi te ñu leen ñaan rek nga partage ngeen partage ko ndax jullit ñi mën see jëriñu bu baax a baax ndax ci bis bi rek la yam wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh